sëñ Mbàkke Ibra nag amoon nag jagle di xejju yàlla buur ba ak yónneen ba sëñ Mbàkke Ibra xam-xam ak xelam ma tax mu nangul Seex Bamba gëm dogal ba. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyooti naa leen xayaakumullah mu mel na dellusiwaat nañ ci seen waxtaan wi nga xam ne moom lañ tuddee waajal Mbàkke Kajoor jot na ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Moodu Mbàkke Mahmoudan ñu ngi nuyu mbokk yi ñëpp di leen siyaar mu mel na ñu ngi ci ñetteelu tomb bi ginnaaw bi ñu waxtaanee ak yéen première tomb bi ci li sabab màggal gi deuxième tomb bi ci jëmmi Sëñ Mbàkke Kajoor mooy kan ak askanam akum njàngam ak fan la gane àddina mu mel ne troisième tomb bi nag Sëñ Mbàkke Kajoor sifatuhu maanaam aw melokaanam ci àddina ban melokaan la yoroon ak nan la daan jaamoo yàlla ak mooy kan. Sëñ Mbàkke Kajoor nag bu ñuy wax dañuy wax ne nit la woon koo xam ne ku bari woon xam-xam te daan ko jëfe la woon waaye nag ku dëdd woon àddina la xam ngeen ne ku sàmm la woon ci diggam ak boroomam waaye ku ragal yàlla la ragal yàlla am sëriñ bi seede woon na ko ku amoon pasteef ci diggam ak boroomam mooy Sëñ Mbàkke Kajoor kon bu ñuy wax ay melakaanam dañuy wax ne moom ab suufi yi la woon waaye moom ab sunni yi la woon moom Sëñ Mbàkke Kajoor waaye nag doy na sëkk ci bayit yi Sëñ Musaa Ka doon wax ne xaalim la woon waaye xaalim li muy rëy rëy borom xam-xam donte xam-xam am ko rek garaat la waaye xaamil da koo gën a rëy mooy ku daan jëfe xam-xam te daan jëfe sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne suñ borom du leen fay seen xam-xam lu dul la ngeen jëfe waaye nag waarix la woon te waarix li muy rëy rëy xam ngeen ne waarix garaat gu kar mooy nit ku sàmm sallallahu waxoon nañ ne sàmm mooy bàyyi lépp loo xam ne ragal nga mu lor la ëllëg yawmal xiyaam te sàmm li muy rëy rëy saaxit da ko gën a rëy mooy ab saaxit la woon mooy ab dëddukat ku dëdd la woon te xam ngeen ne dëdd moom làmboo na mboolem lu baax ak sàmmook ak lépp day dugg ci biir dëdd bu neen nit dafa dëdd rek jàppal ne moom sàmm na ragal na yàlla def na lépp ndax a saaxit ablaxu min al warax wa asrafu minhu te al warhu daaxilu fi damani shahdi te fa kullu shahidin warax walaysa kullu waarihin shahid loolu la borom xam yi wax dañuy wax ne sàmm dafay dugg ci biir ak dëddu àddina te képp koo xam ne dëdd na àddina ku sàmm la te du caageen képp ku sàmm ku dëddu àddina te Sëñ Mbàkke Kajoor nag ku sàmm la woon waarix la woon saahid la woon taqi la woon ci loolu la nekkoon di jaamu yàlla daan dëkkee jàng alxuraan ak di ko jàngale jàng xam-xam ak di ko jàngale ba noppi nag fonkoon sunu borom fonkoon waxtu sunu borom yi lool ak di ko jaamu sëriñ bi daan na seede ne sama baay Cheikh Ibrahima Mbacke ak sama mag sëriñ Mamor Diarra lu leen nit di jiitoo ci yàlla day coobaree suñu borom la waaye du loo xam ne jëfa koy may seedal woon ne ci ñoom ñaar daal di wax ne ñoom ñaar dund nañ ba génn àddina yóbbaale wuñ bor te yóbbaale wuñ bàkkaar te loolu ak farlu mënu ko paase inna sayxa Ibrahima wa sayxa Muhammad irtahala ila jawaar rabi xaaliyan min sunu bi waddu yoon ñoom ñaar dund nañ ba génn àddina te yóbbaale wuñ bor yóbbaale wuñ bàkkaar kon Sëñ Mbàkke Kajoor daan dëkkee koor ba mujj gi sëriñ bi daane ko baay Ibrahima day koor lañ ci jul woon mooy not sa bakkan waxtu woo xamee ne dem nga ba not sa bakkan da nga koy noppal waaye nag xam naa li lépp mooy la sa bët tege ne damaa bëgg nga dalal sa xel te xam ne la sa bët tege am na borom nga xam ne kon moom waxtu wu nekk cër bu mu am ci suñu borom mi ngi xool bu ko gën a kawe kon kooku mooy Sëñ Mbàkke Kajoor ci tënk ci ak dundam ci melokaan bi mu daan dundee ci àdduna ngir tënk foofu rek gàttal bu ëllëgee incha allahu rabbi ñu ñëw Sëñ Mbàkke Kajoor diggam ak sëriñ bi ak bi sëñ bi wootee yoonu murid xam ngeen ne incha allahu loolu mooy nekk suñ ñeenteelu tomb salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.